mobile diggante Ama Baldé ak Franc na gaa yëpp déglu mobile diggante Ama Baldé ak Franc la ñu soxla lan la ci mobilité gis ak combat boobu yan saaf la am lan la ci Franc am ak lan la ci Ama Baldé am ñu toog déglu la ñun ñëpp dañuy toog déglu lan la ci mobilité xam ndaaraan bi ak bisimilah alaaji mobile. waaw Fadam maa ngi lay siyaare maa ngi nuyu gars yi suivre live bi yëpp. waaw di wax ne wax nga ci làmb ju neex wax nga ci làmb ju neex làmb ju am solo làmb joo xam ne fi mu ne experts yi bëri nañ ci analyse yi bëri nañ ci gaa yaa ngi wax fu ne ñu ngi wax jëmale fa waaye xam naa ne daal ay borom xam-xam a ciy wax mais daal li ma ci mën a wax daal mu néew mu bëri mooy ñi ciy juum ci làmb ji yëpp li ñuy juumee mooy côté doole te ñi analyser daanu yëpp bu ñuy daanu doole jee leen daanu. loo bëgg a wax lii moom maa la ko wax. loo bëgg a wax ma lay wax ne la Franc ndaanaan la. ndaanaan boo xamante ne nii nekkatul lu ñuy naataable mën na bëre am na doole bëre. ba pare dafa am pexe ci biir géew Franc mbër mu ami pexe la. maanaam Franc daa bokk ci mbër yi nga xam ne bu ñuy ñëw stade ni ñuy daanee la ñuy indi. bu ñëwee ba ñëw dañuy ñëw rek jubal ci loolu. Franc musul ñëw ci stade di bëre ba daan dab ko déedéet. heure bu ñëwee li mu répété pour daan moom lay bëri seeg yow par la force nag bu la neexee bu la naqaree. mu nekk mbër moo xam ne dafa constant ci li muy def ci biir géew daf ci constant daf ci ànd ak sérénité ba ni mu koy taree ba ni mu koy répété. waaye mu am lakkin yu nekk ci moom yoo xam ne ci biir bëre. loolu nekk ay fooru Ama Baldé. lan la lakkin yoo xam ne nii Franc da koo yor ci biir ndoxtu bëre te loolu nekk avantage su Ama Baldé loolu lan la mobile. Franc mooy seul mbër moo xam ne heure boo ñëwee ne ko doo bëre maay bëre amu ci pexe. kon Franc am na lu yàq moom ci làmb. waaw maanaam Franc dafa nekk mbër moo xam ne bañul ku ko agressé xeex ak moom parce que dafa mën a naxe. heure boo ko defee pour mu juum loolu comme bonjour. waaye daa nekk mbër moo xam ne buggul ku ko agressé ci bëre manipuler ko moom buggul loolu. ndax lan patamee ko laal ko fii jéggi ko fee laal la le jéggi lee def ko nii def ko. boo xoolee ba ci ay ñoom Ibou Ndiaye óbbali sax buñ koy daan ay gaal géeg yi boo xoolee ba ni muy daanoo du bëree ñoom ñooy def lépp. moom buggul loolu. heure boo ko manipuler ci bëree rek amatu ci pexe. waaye doon na mbër moo xam ne heure boo taxawee mu bëre Franc pour mu tëddal la toog sa dënd bi comme bonjour. heure boo taxawee Franc bëre Franc bu lay tëddal day mel ne nga jox ko doomam ne ko tegal nii ci mat mu tëral la ndànk nga tëdd comme bonjour loolu da koo yomb. waaye képp ku ko agressé waxuma agressé ci xeex de agressé ko ci bëre ne ko yow doo def action lépp maa koy def laal fii mu bañ nga laal fële nga laal fële ñeenti action du ko mat dalay jox làmbu ji dem ñibbi. loolu problème am la dafa mel ni bu ma déggee mobilité en tant que man ku topp làmb mooy li Franc gën a tële moom la Ama Baldé mëne. waaw Franc li mu gën a tële Ama Baldé daf koo mën. moo waxaat la ci beneen wax. mobile tege sa kii nu mu tudd Mopol tege sa micro. dama lay wax ne la mbër bu ñemee fi mbër yëpp di amee trac mu nekkee fa à l'aise daa naqaree maîtriser ci géew. mobile loolu bu leeree neex ma de. mbër mu ñemee daa neex a yóbbu làmb. xam nga sànq ci may départ nee naa la gars yi juum ci làmb yëpp li leen di juumloo boo moytul problème mu kàttan giñ jël def ko seen bopp yi di ko xalaat. Fadam dama lay wax ñaar yi bindal nga denc ci àddina. góor boo ko ëpp doole ñaari yoon munoo koo def li la neex. muy lan ak lan. góor boo ko ëppul doole ñaari yoon munoo koo def lu la neex. xam nga ne Modou Lo ñëpp xam nañ ne bi muy bëreeg Bombardier ko ëpp doole. mais Bombardier daa souffrir ay coono yu métti ci làmb ji xam nga la moo ko indi. moo ëpp doole Modou Lo mais ëpp ko doole ñaari yoon. ëpp ko doole ba waroo mën a jàpp Modou Lo rek def ko li ko neex dem ñibbi déedéet. pourtant mi ngi jàppanteeg Modou Lo te boo jàppanteeg boo ëpp doole ñaari yoon da nga kaa war a def li la neex. mais boo gisee mu souffrir ci loolu yëpp moo ëppoon doole mais ëppul woon doole ñaari yoon ba mën a tax mu jàpp Modou Lo awalee ko fi ko neex. il faut que gars yi xam ne Franc ak Ama bu ñu leen mayaatoon ñu àndaat 10 ans dem entraîné ci kenn mënu cee ëpp sa morom doole ñaari yoon.
duñu ay mbër yu sutante buy yéem nit ñi duñu ay mbër yu ëppante ci yaatuwaay yaataay yu jaaxal nit ñi mun nañoo ëppante doole mais nit munu ci ëpp sa morom doole joo koy jaay ba def loo ko li la neex waaw loolu leer seen bopp kon ñoom ñaar bu ñuy séddoo bu ñuy gañewante bu ñuy agressé wante lépp ci làmb lay tege ak ci bëre ku ko ci ëppul sa morom doo ko def dara bu ci kenn xalaat jaay sa morom doole ci ko jaaxal su ma la déggee mooy combat bi kuñ ci diriger yaa ngi ci erreur waaw parce que li indi kuñ ci diriger da ngay nekk ci pëtax mi mooy Ama Baldé ak Franc dañoo bokk ay tànk yu ñuy teg laa ilaha illallah muhammad rasulillah ñu wute nu ñuy xeexee Franc day xeex ci ñaari loxo waaye Ama daf kaa gën a bëgg recevoir ay kurfañ bañul loolu Ama bañul ku ko dóor ndax lim soxla waaw nekkaat na mbër moo xamante ne ni kenn du bëre ci kawam ñaari yoon nanguwul loolu ba pare mu nekk mbër moo xamante ne nii kenn du ko cadré Ama musoo gis kuñ ne bi arbitre bi sifflé Ama teg tànkam yow yaa ëmbu tànkam yaa ko cadré déedéet doo ko cadré Ama mu chaque jour mooy cadré waat chaque jour moo lay cadré moo tax néew na mbër mu dàq te songoo ko song bu ko neexul mbaa bàyyi nga xel benn affaire ñëwal mbër mu musa daw jël tànkul ta Ama Baldé bu la warul ndomba dëpp na la lamb jaa ngay feeñ de mbër mu musa juwaloog Ama Baldé ne coppet tànkam bu la warul ndomba rek dëpp na la laa ilaha illallah lii moom maa la ko wax mu bi lan mooy sensu Franc ci digganteem ak Ama Baldé il faut nga ñëwee sens contraire ndax ma xam ci côté dalil lan la ma mobilité bëgg a tegal ci circonstances yi Ama Baldé war a bëreeg Franc ñëw nga ci waaye Franc lan mooy sensam ci digganteem ak Ama man Franc bu ma ko indi woon loolu laa bëgg a dégg dama naan ko bu ma ko indi woon dama naan ko ak lu mën a xew ba mën a xew ba mën a xew bu arbitre bi ne prip yow da ngaa war a nax Ama Baldé jàpp ko te du la dóor oh doxalal ak lu mën a xew ba mën a xew ba mën a xew Franc daa war a jàpp Ama Baldé ba mu dëgër Matar gi am nga droit réponse mais ma tuuti rek ma ñëw ñëwal mobile da kaa war a jàpp ba mu dëgër mooy Ama warta bëre ci kaw Franc Franc bu jàppee Ama warta taxaw Ama di fipp pour rëcc da kaa war a jàpp bëre ci li mu bëgg moom Franc parce que il faut gars yi bàyyi xel benn affaire Franc daa nekk mbër moo xamante ne néew na lu muy bëreeg nit di jàpp ngembam Franc daa néew lu muy bëre ci ngemb Franc day bëreeg yow daan la ba ñibbi te du laal sa ngemb soxlawu ko mu doon seul mbër moo xam ne kum ci bëreel bu la sañaxalee yegg sa wet boo ko mbootee moo lay daan kenn du ko daan ci mboot moom Franc bokk na ci mbër yi dàq wër ndomba nit te du la jàpp sa ngemb lim lay wëree ndomb yëpp mi ngi nekk sa diggante loos ak say mbagg da ciy bëri wër la ndomba par la force bu la neexee bu la naqaree moo tax moom ak lu mën a xew ba mën a xew ba mën a xew ba mën a xew moo Ama Baldé buñ net ba xër ñett daj daa war a dagg jéngi yi waaye daggu ko pour agresser ci Ama da koy dagg pour xool fu muy aw ba jàpp Ama Baldé bëreeg moom wureloo ko ci war force parce que Franc moo war a bëre Ama warta bëre pour mu am sens si Ama Baldé moom moo war a bëre mais bu Ama bëree buñ teglee juróomi action yu Ama Baldé def gawma Franc rek si ñett yu njëkk yi ndax ndox du baa tax maa la wax lii man mobile alaaji mobile de naana moom daa war a bëre moom lu mën a xew moom Franc daa war a bëre alaaji mobile de naana ataay ma ñëw ndax pare